أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaare fas yéene ñëwaat continuer waat leçon yi nga xamee ne moo ajoon ci wàllum informatique ñu ko doon def lépp di ay vidéo nekkoon ci PowerPoint ci leçon bi ñu jàll. PowerPoint nag dafa xaw a yaatu lool moo tax daanaka day nekk ay leçon yoo xam ne day xaw a bari te xaw a gudd. kon leçon bi jàll bi njëkkoon ñi nga xam ne woon mooy PowerPoint ak icône yi nga xam ne moo ci nekk. ginnaaw ba ñu defar ay carte visite wala ba ay carte membre ak tamit yenn publicité ak yenn annonce yi nga xamee ne xëy nañ koy faral di soxla niñ koy bindee lépp jël nañu ay exemple ci loo xam ne jegoon na waxtu. tey nag li ñu gis leneen lu bees leen incha allah mooy que ni naka la ñuy defalee benn présentation bu extraordinaire boo xamee ne buñ ko arda wala boog buñ ko exposé ci kanamu mbooloo mi dana rafet lool. léegi nag présentation bi ñu war a defar tey dañ ci wax leen rek mooy que ni dañuy joxe exemple rek waaye exemple bi ñuy joxe kum neex mën nga ko defee ci yenn façon yu bokkut ak yi ñu koy defee waaye rek dañuy wan yoon yi nga xam ne ci dañuy defaree benn présentation boo xamee ne day nekk manuellement nga xamee ne yow yaay bës lépp lu am ci yëf yi yow yaa koy bës du bokk ak présentation boo xamee ne mooy ñëwal boppam. bu ko defee kon buñ jàngee tey ba xam présentation bi nga xamee ne ñoo koy defar ñoo koy bësal suñu bopp biir ñëw incha allah ñu defar boo xamee ne moom mooy indi boppam. nga xamee ne tey comme bi ñu def tey jii dafay xaw a nuróog rek comme ñun ñi nekk Maroc di fi jàngee comme yi nga xam ne moom la ustaas yi di bi ñuy jàngale yi ñuy gaaral ci kanamu mbooloo mi ni ñu koy jàngalee kon boobu exemple mel noonu la ñuy jël tey. wala tamit koo xamee ne xëy na da ngay faral di teewe ay ndaje yu bare bare ci fooy dem ngay bëgg di ard dara ci kanam mbooloo mi wala di exposé kanam mbooloo mi kon façon bi mel noonu lañ bëgg a gis tey incha allah. comme tey ji ñu dugg ci PowerPoint bi suñu leçon tey bi incha allah moom mooy nekk lii dañoo jëloon lu commencé li ilaa fi banaas yi ak tamit jëlaale tamit li ñuy wax kii bi li ñuy wax amma banaas yi nga xam ne tamit dañu jël saaru amma rek am leen luñ ci leeral bu ko defee nag ñu daal di dugg ci leçon incha allah fas yéene ko kii bi kon leçon tey bi niñ bëgg mu mel ko mooy que ni nañ xool présentation bi ñu defar naka la mel bu ko defee après ñu génn xool yoon wi ñu jaar ba defal lii lépp bu ko defee ñun ñooy bës boo xoolee buy dugg ci noonu lay dugg ci nga gis dégg na am na benn son boo xamee ne ñëw na waxoon nañ leen mooy que ne son boo xam day ñëw bu ko defee lii mooy nekk présentation bi bu ko defee saar yaa ngi noonu moo nekk nii saar yëpp moo nekk noonu nga gis ne maanaam saar yaa ngi noonu gis na am na photo boo xamee ne mi ngi ñëw ci ginnaaw lépp nga gis ne maanaam yow yaa bés muy ñëw am son buy ñëw ak tamit ni muy duggee ak ni muy génnee du bokk. am na tamit luñ mooy wallahu ma nekk noonu gis ne buy demee di stop ñëw beneen bi daal di ñëw gis ne yëpp noonu lay mel. bu defee nag ñaan gi moo nekk noonu xolor bi nas maa ngi jum bu defee ñaan gi daal ci topp mooy xaatim bi bu ko defee arr bi daal di jeex. léegi nag nga gis ne arr buy jeex boo xoolee dafay mel ne maanaam day jeex mel ne luy dem mel ne day ñëw ba présenté ba pare daal di nag yéeg ndax day mel ne comme luy jeex ni muy yéegee gis ko ni muy dem nii ni muy demee nii nga gis muy yéeg. am na benn exemple sax bi ñu defaroon waaye bokkut ak bii moo lañ bëggoon a wan mbooloo mi mooy que ni naka la ñuy def ba nga xamee ne maanaam saar yi day ñëwul boppam bu ko defee bu ñëwlee boppam ba pare nekk loo xamee ne dafay am lu ñuy wax lien hypertexte loolu lu bees loo xam tamit dañ ko gisaa incha allah mooy que ni
naka la ñuy def ba jël jokkale benn pass beneen morom passam ci lu dul ñuy génn di dem feneen exemple comme tey jii fii ñu nekk nii fi ne sa loxo foo ko teg ci yii rek boo xoolee maanaam yëf yi dalay def mën ab loxo boo xoolee boo tegee day nekk comme forme suuri cristal bi nuy mel waaye boo tegee fii day mel ne ab loxo mooy que ni bu ma bësee fii dama yóbbu ci saaru amayata boo xoolee bu ma bësee dama war a bi saaru amayata mais ñu xaatuti ndax xëy na liggéey bi yëpp xëy na dafa am erreur bu ci am xëy na moo tax ba kii yëpp antuwut waaye incha allah liñ commencé defar benn boo xamee ne kon boo ko defee ñu continuer ko lu ñu doon wax mooy que ni kon page bi moom moo nekk nii page bi ci benn modification mooy que ni page bi lii ci am nii lépp waxoon nañ yoon wi ñu jaar ba def ko mooy que ni bu fekkee ne saar yi moo nekk nii mooy saar yi nga xam ne moo nañu war a def benn ard nga xam ne mooy moo nañu war a exposé pour nit ñi mën ko gis bi si njëkk mooy saaru amayta fiñ ko jëlee mooy dañoo jël benn zone de texte yi ak ci bind sóor na bay ak ñaata la nekk ci position ci saar yi bu ko defee sóoru Xuraysh yi jël leen beneen zone texte yi nga xam ne bu ñu xoolee zone texte bu nekk rek saar bu nekk da nga ko wutal benn zone texte bu wutal zone texte nga ñëw insertion gi bu ñëw insertion daal ñëw forme jël zone texte bi lii mooy zone texte yi bu ko defee daal ko koy defal bu ko defee xoolee saar yëpp noonu ko defee nga xam ne boo xoolee foo taxaw rek dalay wan ne la dafa am zone texte bu bopp nga xam ne kon fekkee na nga jël benn zone texte bind ci yëpp rek bind ko kon ni nga ko bëgg a aar pour mu rafet man day dees kon pour mu rafet bu ko ci jaar yoon da ngay fexe rek ba fenn fa nekk ci saar yi nga wutal ko zone texte boo xamee ne am zone texte boppam lay doon bu ko defee nag leen li ci dooleeg loo xam ne xëy na maanaam ñu ngi koy doon gis te gisoon nañ ko ci wóob bi mooy que ni loxo yi nga xam ne moom mooy feeñ loxo yi di feeñ naka la ñuy def ba loxo bi ñëw di joxoñ saar yi mooy que ni bu ñëwee insertion fii nii day ñëw fii ñu bind symbole nga ñëw bu ñëwee symbole boo xoolee yëpp ay xeetu façon la loxo bi moo nekk nii ñun loxo bi lañ jël bi nga ko jëlee daa koy boo ko inséré bu fekkoon ne nekku ci boo inséré rek misaal tey jii ñu dindi fii benn misaal loxo bi fekkoon ne fii amutoon loxo ñu bëgg am fii am loxo dañuy taxaw ci kanam fi nga ko rek fii dañuy jëm misaal wala boog ñu dem daal di jël benn zone de texte yi dañuy jël zone de texte yi moom tamit daal ko rëdd ci kanam fii ci kanam bi mu jàkkaar lool ba nga xam ne dañ indi nañu curseur bi mel na luy bind waaye duñ bind dañuy ñëw ci insertion bu ñëw insertion daal di xool symbole daal di xool loxo bi ñu bëgg mooy loxo bii nii loxo yaa xool bu ci neex ñun biñ choisir oon ko ci insérer da ngay insérer bu dee mu indi ko après nga def fermer te loxo boo xoolee nag pour mu rëy moom da nga ñëw fi ñuy rëyale mini rek fee yaa koy rëyal defar ko pour mu rëy ba mu rëy nga xam ne nag pour mu yor forme loxo comme loxo yi nga tolloo xaw a tolloo loxo yi wax dëgg kon loxo yi moo ci yees loxo yi foofu lañ ko jëlee bu ko defee nag saar yi tamit bind nañ ko pare saar yëpp bind nañ ko saar yi mooy ñoo nekk nii lépp amayata la lii li ilaa fi Qurayshin la lii xarayta la noonu lañ ko tappee ba keroog muy àgg sóoratu naas yi bu ko defee nag li ñu def mooy lan dañuy fexe ba saar yi yëpp ñu jokkale ko ak seeni page nga xamee ne bu ma nekkoon ci page mujj ba au lieu que may génn di ñëw di duggaat damay taxaw bu ma taxee ci foofu rek moom mooy indiwaat directement ci page bu njëkk bi nii kon nga gis ne fii am na lu ñu bind fii mooy que ni la mooy li ñu bind fii mooy lan li ñuy wax as-saabiq mooy lan mooy que ni naka laa def ba nga xamee ne bu ma duggee jàpparement bu ma ko bësee rek damay indi ci page bi jiitu page bii nii page bi mooy page lan mooy page numéro 1 bu ma ko defee ne ko attaal yi mooy que ni damay indil page bi nga xam ne mooy page next mooy bi nga xam ne moo ci topp mooy que ni page bi topp ci page 2 bi mooy 3 bu ma bësee fii arroñu alal xaayma mooy que ni damay yóbbu ci page bu njëkk ba mooy que ni page bi nga xamee ne moom moo def contenu bi nga xamee ne ci la sóora yi nekk nga xam ne bu ma ko bësee rek damay yóbbu ci page 1 bi nga xamee ne ci la sóora yëpp nekk bu ko defee nag kon lii nii page yëpp ko war a am bu ko defee lii nii moom page yëpp laa koy def bu ko defee page bu ci nekk day war a am arroñu alal xaayma am attaali am as-saabiq bu ko defee nag ngir rek maam kii bi mën a rafet bu baax a baax bu ko defee pour ma lu gaaw au lieu que may taxaw fenn fi nekk di ci bind muy yàgg damay fexe ba damay copier ñett yi rek ñett yi lay copier dama koy sélectionné ñett ñëpp daal di bës copier bu ma bësee copier bu ko defee fu ma taxaw rek bu ma ko coller rek dafay dem directement ca foofa boo xoolee boo ko gis nga directement lay dem boo ñëwee fii de ma la koy coller mu dem daal directement foo taxaw rek
boo xoolee même couleur bi même lépp da ko joxaale nga xam ne yow li ngay def mooy lan doo fi nekk di bind muy bari fenn ngay taxaw bës collé mbaar collé wu nga taxawaat foofu bës collé foo taxaw rek page boo taxaw rek boo collé mu daat koy am nii laa koy def ba page yëpp jeex ngir rek liggéey bi xëy na maanaam gën a ma gañe temps boo xamee ne xëy na mën naa ko perte au lieu que may taxaw fenn fu nekk di ko bind di indi benn zone texte yi mooy yàggal mën naa ko defee nii bu defee nag flèche yi fi ñu ko jëlee moom jàngoon nañ ko mooy que ne dañuy ñëw ci insertion bu ñëwee ci insertion daal ñëw forme gi boo xoolee flèche yi fi lañ ko jëlee woon mooy flèche bii nii moom mooy féete nii bii nii mooy bi mu jàkkaar lool bii nii moom mooy bii nga nekk nga xam ne moo am ñaari cat yi kon fii rek lañ ko jëlee après ñu bind ci lii couleur yi après ñu laa koy changé maanaam def kii bi ñu def ko muy couleur bi bii tamit bii ñu def couleur bu la bii ñu def couleur bi nga xam ne couleur yi daal ñu ñoo ko ci def yaa xool couleur bu la ci neex nag boo ko defee tamit léegi kon li des mooy lan mooy mu commencé li ñuy wax animation bi animation xam nga dafa am ñaar yoo xam ne dama koy soxla bu baax bi si njëkk mooy lan li ñuy wax transition nga xamee ne page bi lay animé ak animation nga xamee ne moom li muy animé mooy lan mooy jëmmi mbind mi lay animé kon li ñu war a njëkk def mooy lan animé mbind mi ba nga xamee ne day am tab bu rafet boo xamee ne buñ jógee ci fii da koy indil boppam masalan kon page bi buñ jógee boo xool loxo bi moom moo war a njëkk ñëw loxo bi moo ñëw daal joxoñ saar wi kon loxo bi laa war a njëkk animé mooy bës ci loxo bi ba du ma bës ci biir mbind mi waaye ci kaw kii bi la bës ci kaw tere bi daal di bës daal di ñëw fii tànn ci benn yëpp boo xoolee ay façon lañu yëpp ay façon waaye bu fekkee ne dañuy animé loo xam ne day ñëw kon yu vert lañu gën a soxla waaye bu ñu animé loo xam ne day dem nga xam ne xëy na maam loo xam ne day ñëw bay dem comme ni nga ko gisewoon bi ñu ko gisewoon ci ñaan ga kon yii lañuy soxla kon yu xonq yi kon ñun fi ne bi ñuy soxla mooy lan mooy nañ jël yi nga xamee ne maanaam moom la ñuy wax kii maanaam mooy vert yi dañuy tànn benn nañ tànn lépp di ñëwee comme façon rebondir nga xam ne bu ñëw day bondé ñu xool maanaam bu ñëw nii lay ñëwee boo xoolee nii lay ñëwee heure bu indi benn day bës 1 mooy que ni lan bu defee 1 mooy que ne kon animation bi day nekk automatique maanaam du nekk automatique waaye manuellement la nekk nga xam ne ñoo ko bës bu ko defee kon moom bu ñëwee nii moom loxo bu ñëwee lan moo ci topp li ci war a topp mooy lan mooy saar wi ñëw kon saar wi laa animé moo tamit ñëw tamit daa ko tànnal benn yaa tànn bu la neex saar wi daal nekk noonu ñëwaat ci deuxième loxo bi tamit daal koy tànnal animation boo xam ne day bondé xam ne maanaam buy ñëw day bondé bu ko defee moom mooy rebondir bi ana rebondir sax rebondir moo nekk nii ma tànn rebondir maa ngi juum bu ko defee ma ñëw ci loxo bi ma teg ci kiir se ba mu wër ma teg naa ci loxo bi ndax ba mu boo xoolee dañoo jege ba mu ëpp mu tax daanaka kii bi du leer xaaral ma ber leen wàññi kii bi tuuti xëy na moo tax bu ko defee ma taxaw ci crise bii nii dañoo jege ba mu ëpp maa ngi jégalu xam nga animé ko pare daa ko doo ko delluwaat moonte ma def ko muy rebondir moonte ma def ko muy rebondir bu ko defee maa def posaat bi muy daal ñëwaat bii mooy joxañ saar wi bu ko defee heure bu animation heure bu animé rek da lay wan ne ban ñaata numéro nga toll boo xoolee bii nii loxo bi mooy 1 bi sóorat na bi mooy nekk deuxième bu ko defee nag troisième bi mooy nekk beneen loxo bi kon li ne war a nekk quatrième bi mooy bi mu jàkkaarlool moom mooy sóotu Xuraysh kon moom tamit ma daa koy tànn fi benn animation yaa xool bu la ci neex nga tànn ko bu la neexee boo tànnee bii ni muy génnee nga ñëw fii xool fii boo xoolee fii dalay indil façon yi nga xamee ne moo bu ñëw noonu lay ñëwee bu la neexee mu ñëwee comme façon yii yëpp yaa tànn bu la ci neex ma daa koy kii dafay moom mu nekk numéro 4 ma daal di jàll ci beneen loxo bi tamit daa koy animé mu def ko forme boo xam ne day rebondir naa ko def mu rebondir ndax yëpp xam ne loxo yëpp day rebondir bu defee moom mooy nekk numéro 5 kon bi mu jàkkaarloolu mooy surtout maawoon moo war a nekk numéro 6 bu defee ma tànn fii moom tamit xeetaan bu la ci neex ñëwaat ci beneen loxo bi noonu laa koy def moom tamit def ko numéro daa koy def moom tamit mu daal di rebondir daal di tànn fi benn mu rebondir bu defee bu rebondiree bi mu jàkkaarloolu mooy nekk numéro 7 moom kon sóotu Kawsar moo war a nekk numéro ñaata moo war a nekk numéro 8 moo war a nekk numéro ndax moo la jàkkaarloolu bu ko defee moom tamit ma tànn fi benn ci vert yi la tànn rek yaa xool bu la ci neex nga tànn ko bu ko defee
nan laa koy def di ko def ba keroog bu ko defee kon ñoo ko posoon rek pour liggéey bi gën a kii ndax ni ba ñu jël temps lépp kon nga xamee kon bu njëkk bi ñu ko animé mooy loxo bii nii mooy nekk numéro 1 boo xoolee numéro 2 bi mooy nekk lan moom mooy nekk sourate Nabi numéro 4 bi mooy nekk loxo 3 mooy beneen loxo bi numéro 3 bi mooy beneen loxo bi numéro 4 bi mooy bi ñu jàkkaarloo mooy sourate Quraysh boo xoolee foo taxaw rek da lay indil kii bi nga xam ne boo xoolee boo ñëwee fii ñuy wax vélo de animation boo ci bësee da lay indil animation yëpp mooy que ni animation yi li commencé ci 1 ba 22 lépp ay animation la boo ci bëggoon déplacé kon boo bëggoon jël bi 1 bi misaal animation 1 bii nii moo bëggoon mujj nga xam tey jii dama misaal dama juumoon 1 bi misaal 1 bi bu nekkoon ci suuf fii ba bëggoon mu yéeg dañ ciy téye nii rek bu ko defee daal tiré ba fa nga bëgg foo bàyyee rek animation bi foo la nekk nga xam ne kon moom mooy mujjee ñëw bu defee moom mooy mujjee ñëw nga xam ne kon noonu lañuy déplacé animation yi misaal tey bu ma fekkoon bii nii xam nga boo xoolee bii nii moom moo war a jiitu sourate Ikhlas waaye bu fekkoon sourate Ikhlas da koy jiitu mu bëgg sourate Masadi jiitu sourate Ikhlas man damay taxaw xool fa animation te tolloo moo nekk nii bu defee ma la koy déplacé ko ba fa ma bëgg mu nekk fa bu defee ne kon boo xoolee kon étape bu njëkk bi mooy jeex na mooy que ni page bi moom di ci njëkk mooy que ni mooy animation bi page bi jeex na pour moo xool ba xam ndax baax na damay ñëw fii ñu bind jàpparement ma la dugg xool boo xoolee ma la du bës fi ne du ñëw yow bës sa bopp mu ñëw mu bësee entrée boo xoolee nañ xool loxo bi ñu gis nga ñëw na li ci war a ñëw mooy lan mooy saar yu mu jàkkaar lool mooy sootu Nabay li topp mooy lan mooy deuxième loxo bi bu ñëwee lan lay indi mooy saaru li Quraysh après buy ñëw beneen loxo bi ñëw ban lay indi mooy saar yu mu jàkkaar lool après buy ñëw saar yu mu jàkkaar lool après buy ñëw saar yu mu jàkkaar lool après buy ñëw saar yu mu jàkkaar lool kon lii man may bës nga xam ne tey ji fekkoon ne kon damay leeral dara heure bu may leeral dara ni may leeral jeexagul rek maanaam beneen du ñëw nga xam ne day xaar nga xam ne misaal boo doon leeral sourate Nasr nga xam sourate Nasr may nangam ni fekk pareeguma rek fi ne dara du ñëw waaye bu ma bësee ne pare naa rek léegi indil ma bi ci topp bu dee mu indil ma maanaam bi ci topp mooy sourate Masad moo tax heure bu ma paree leer la ma leeral ba jeexal daanaka ko indil ma bi ci topp mu ne ma bi ci topp mi ngi noonu su Ikhlas noonu laa koy def ba yëpp jeex nga xam ne ba xoolee benn bu ci nekk maanaam loxo bi koy jox moo ko fiy jiitu bu defee bu ñëwee ba àggal boo daal doog a ñëw nga xam ne kon lii rek pour maanaam yëf yi gën a rafet bu ko defee nag maanaam kii yi nii boo xoolee zone de texte yi zone de texte la zone de texte yi nii bu ma neexee maanaam ma def ko ay couleur yoo xam ne da ciy nekk xam nga fii nga nekk nii fii ngay changé couleur yi daal bu neexee nga changé def ko couleur bii bu neexee yàqal couleur bu la neex nga daa ko fi def bu la neexee comme li ñuy wax entourage nga xam ne li wër zone texte bi li koy wër nga ñëw fii def na ko def bu ci def dara dindil ma ko bu dindi mu laa koy dindi bu ko defee boo nee contour maam bu bañ a am contour nga ñëw fii ñëwee sans contour bu ko defee du am contour nga xamee ne bu ma teggee du am contour waaye bu ma ñëwaatee contour du ci feeñ xam ne ni fi tegguma du ci feeñ kon da lay neex rek boo neexee nga dindi fii contour yi ak remplissage bi boo neexee nga ci def ay couleur def ci ay remplissage sans départ ci noo ko sentiré boo neexee fenn fu nekk ma taxaw fa def ci benn couleur boo xam ne xëy na pour mu gën a rafetal kii bi rek sans def ci yëf yi pour mu gaaw rek xanaa duñ couleur yi jël ñuy taxaw di choisir ay couleur yu bari dañoo xaw a balaa di jël temps boo xam ne xëy na duñ àggal tànn fii couleur ko defee ñëw ci bii ma tamit tànn ak couleur ku lay xool couleur bu la neex couleur yi da ngay am possibilité tànnee ko fii ci fii yaa xam bu la neex tànnee ko fii bu la neex nga daal ñëw ci kii bi tànnee ko fi ci remplissage du forme bi tànnee ko fi yaa xool fu la ci neex nga daa ko fi tànnee naa tànne fii bu ko defee nag kon pare naa ci maanaam animation bi ak tamit couleur bi kon li ci des mooy lan mooy page bii nii ma defar ko benn kii boo xam ne moom moo fi nekk mooy que ni loo xam ne maanaam moo nekk ci ginnaaw page bi moom mooy benn photo wala dara kon loolu nañ bàyyi ba pare bu defee pour liggéey bi gën a gaaw nga xam ne da ngay def leen nekk da nga def ba mu aag nga doog a indi bi ci topp bu defee fii nii boo xoolee bii nii mooy saaru Mayda bi man dama indi li ñuy wax zone de texte yi daa ko ci bind ci benn indiwaat beneen bindaat ci ñaareel bi indiwaat ñett bindaat ci kii bi ñetteel bi indiwaat ñeent bind ci loolu mooy saaru Mayda ba mu jeex bu ko defee nag maanaam moom tamit dama ko ber bu ko defee nga xam ne moom tamit après li des mooy ma daa koy animé moom tamit animé bu njëkk bi bii moo war a njëkk ñëw kon mu ñëw ci animation moom tamit daal koy tànnal benn fii yaa xool bu la ci neex sama tànn bii maanaam toujours boo xoolee moom mooy njëkk ñëw moom bu la neexee nga def ci loxo bu la neexee nga wàññi def loxo yi sans départ ci noo ko sentiré bii mooy nekk deuxième bi bii mooy nekk quatrième bi misaal bu la neexee comme ni muy ñëwee nii
nga xam ne lépp day ñëw benn bu neex nga ñëw ci fii ñu bind option DF nga xam ne da koy def lépp ñëw benn yoon wala boog mu def ko ba nga xam ne par baat nga ñëw bu baat bi ñëwee ba pare bu affaire bi ñëwee ba pare texte bi daal dugg ñëw yaa xool noo ko sentir rek nga daa koy kii après ma daal di ñëw ci fii dafa ko def ñaari animation dafay ma ñëw ci fii ma tamit dafa ko benn animation bu defee tamit li ñuy wax ak saaweq bii nii ak atuñu la xam yi bul neex nga bul neex nga bàyyi ko yaa xool noo la ci neex rek bu defee naa ko bàyyi bu ko defee ngir gagner temps bu bari ma dem ci deuxième page moom tamit mu daa koy ma di animation boo bëgg a supprimer rek bu ma ñëwee fii bu ma defee nii bu ma ko supprimer nii mu indi ma fi ñu supprimer ma daa ko supprimer bu defee ma dindi lépp bu defee boo xoolee boo defee nii ma animé ko dégg nga tan benn animation fii tamit animé naa ko pour rek gagner temps bañ a jël temps bari bii tamit animé naa ko moom tamit boo neex nga tànn nga def ko ñaari animation sax neex bii dama ko def ñaari animation mooy que ni bii tamit nga xam ne bu ma bëggee def ñaari animation ni ma ko defee mooy que ni xaaral ma xool bii nga xam ne amul ñaari animation bii nii nga xam ne benn animation la def fi ne fii animation yu njëkk yi fii nga koy tànni bu ma xasee ba tànn fi benn nag moom mënutuma tànn fi benn bu ma bëggee indi amaat beneen animation ci même texte bi ma am ci ñaari animation yu bokkut bu nga ñëw fii ñu bind ajouter une animation bu ko defee bu ma bësee mënu ma xoolal fi yu la neex benn ma tànn bii ma tànn ci yi su xam ne day wëndeelu boo neexee ma tànn ci yi si kaw boo neexee nga tànn bii yi xam day dem sans dépasser noo ko sentir rek naa tànn bii pour defee ma am ñaari animation ci même kii bi nga xam ne page bu ñëwee da koy animé daa ko animé waat bii tamit defal naa ko ñaari animation bii moo tamit benn animation la ko defar bii ma defal ko moom tamit bii defal naa ko ñetti animation bii ma defal ko moom tamit ñetti animation noonu laa ko def bii ma defal ko ñetti animation moom tamit nga xam ne ginnaaw bu ma tànnee bu njëkk bi ci côté bii ba pare pour dolli beneen damay ñëw ci ajouter une animation boobu texte bi tamit moom tamit defal naa ko ñaari animation bu ko defee kon li des mooy lan mooy animé naa texte yi animé naa mini yi lépp léegi jeex na léegi li des mooy lan mooy li ñuy wax arrojo elal xaayima mooy que ni ma defar loo xamee ne bu ma ko bësee lii nii dama yóbbu ci page bu njëkk bi page bu njëkk bi mooy ban page mooy page 1 bi mooy bii li may yóbbu lii ma defar ko loo xamee ne bu ma ko bësee dama yóbbu ci page bi ko jiitu toujours rek page bi ko jiitu ak bu ma doon fan mooy yóbbu lii page bu ñaareel bi topp ci moom ci ma yóbbu kon loolu moo la defar kon léegi naa njëkk ñëw fii defar loo xamee ne bu ma ko bësee mu yóbbu ma ci page bi nga xamee ne solo soodu naba yi nekk ndax damay ñëw damay bës du ma teg ci mbind mi ndax bu ma tegee ci mbind bi da ko defal lien hypertexte boo xamee ne du maanaam mbind mi rek lay def waaye damay laal ci kaw kii bi ci kaw tere bi daal di ñëw fi ñuy wax insertion daal di ñëw fi ñuy wax lien hypertexte yaa ngi gis lien hypertexte yi maa ciy dugg léegi bu ma duggee lii la may indil ma ñëw fi ñu bind emplacement dans ce document moo nekk nii bañu ko jaawale page de document de fii laa ñëw fii léegi bu ma ñëwee fii léegi nag mu indi ma ay tur ma ne ko man yóbbu ma ko ci page 2 mooy diapositive 2 boo xoolee moom heure boo bësee da lay indil maanaam diapositive booba pour nga xoolaale ndax maanaam bi ma bës noonu wala du noonu ma ne ko waa boobu la daanaka yóbbu ma ko foofa ma dem ma da ñëw ci sóoru kii bi daal di ñëw lien hypertexte moom tamit ñëw ci emplacement du document bi moom tamit daal di xool maanaam sóoru Lixlaas fan la nekk sóoratu Xuraysh ma xool moom mi ngi ci page 3 ma ne kon yóbbu ma ko ci page 3 moom daal di bës daal di xool sóoru Maun moom tamit fan la nekk moom mi ngi nekk ci page ñaata mi ngi nekk ci page 4 wala page 4 waaw mi ngi nekk page 4 sóoru Maun maa ci bës ñëw ci sóoru Kawsar moom tamit mi ngi nekk ci page 5 lay nekk yaakaar naa ma daal ci bës daal di ñëw ci sóoru Kaafiruun daal na ko yóbbu ma ko ci mi ngi ci page ñaata yaakaar naa mi ngi ci page 6 ma def page 6 ok ñëw ci sóoratu Nasri ne ko yóbbu ma ko ci page ñaata page 7 la yaakaar naa page 7 waaw ma def sóoratu Nasri sóoratu Masadi mi ngi ci page 8 mi ngi ci page 8 ma def page 8 sóoratu Ixlaas mi ngi ci page 9 lii lépp rek maanaam day nekk loo xam ne ay numéro la xam ne yow da nga ko gis boo xoolee dala ko bindal sóoratu Xuwallaahu bu doon leen nga ko bindal dala ko wan ma ñëw ci page kii bi ci sóoratul Falaq bi moom tamit defoo ko moom paasam yaakaar naa page 11 la doon wala page 10 so page 10 la ndax mi ngi nii bind na ko fii bu ko defee ma ñëw ci fii daal di bind sóoratu Naas yi ma delloo page ñaata page 11 ma def page 11 bu ko defee ma daal di jeex bu defee alxaatama mooy ñaan gi nga xam ne moom mooy sadaqallaahu aziim gi moom moo nekk page bu mujj ba kon man ma yóbbu ko ci page bu mujj ba bu ko defee daa koy fay teg nga xam ne boo xoolee kon page lii yëpp page fenn fu nekk fa mu nekk rek jokk naa ko ba nga xamee ne bu ma ko soxlaa du ma dem directement ca page waaye damay bës fii mu yéen ma ko
léegi bu ko defee nag ni muy bësee mu indi ma ko mooy que dama ñëw ci fii laa ñëw ci département bi bu ma ñëwee fii bu ma bësee nii animé daal di bës nii mu ñëw ba yëpp ñëw nga xam ba animation yëpp ñëw ba yëpp ñëw nga xamee ne maanaam yëpp ñëw na fi ñu toll nii jeex na fi ñu toll nii fu ma teg rek dama def ab loxo boo defee mu def ab loxo fii mu def ab loxo fu la tegul loxo la xamal ne maanaam kii bi ni nga ko animé ni nga ko lien presque mu baaxut bu defee ma xool ça mën na ko mën kat lexlaas la bëgg a dem dama war a yóbbu directement ci lexlaas xëy na dafa am njumtuwaay ci lexlaas dama war a yóbbu directement serveur au proxy internet invalide kii bi dafa war a dem ndax na maa ragal day am fii njumte boo xamee ne maa ngi jégalu dama amoon benn kii boo xam ne moo ci gaaroon mooy que ni dama amoon xam nga boo xoolee saar yi nii yëpp bi ma koy bindi ci PowerPoint bi dama ko copier nekkul dama ko bind directement waaye dama ko copier woon ci Google indi ko directement bi ma ko copier ci Google nag bu ma ko defee lien ipataxi bu ma ko bësee du ma yóbbu ci saar bi nga xam ne moom la ko lëkkaleel ci fii waaye dama yóbbu ca fa ma ko jëlee directement exemple tey jii waaye defar naa lépp ne dama ko posé woon doo ko defaraat léegi nag nañ xool boo xoolee bii mooy bu njëkk bi nañ indi yëpp nañ yëpp jaaroon nañ ci jarul ñu ko ci taxawaat nañ xool bii nag dindu ma ko boo xoolee don xaadima yi dindu ma ko nañ xool boo ma bësee sootu nabe yi damay yóbbu ci sootu nabe yi mooy page bi nga xamee ne fa la sootu nekk mooy page 2 nañ xool boo bësee ma fii la nekk xam nga dama ko animé woon ndax boo ko animé ni fekk bësoo du ñëw boo xoolee moo nekk nii mooy sootu am ma mooy li njëkk li ci topp nekk nii li ci topp nekk nii li ci topp nekk nii bu ko defee nag xam nga après damaa war a demaat ci page bu njëkk ba page bu njëkk laa war a demaat mooy que ni boo ma bësee mu yóbbu ma ci page bu njëkk bi maanaam page bi nga xamee ne moom mooy page bi nga xam ne moom moo njëkk bu defee boo ñëwee fii moo defee sóoru kaafiroon boo bësee nii mu yéema sóoru kaafiroon fekkee na xam nga benn animation kese la amoon moo tax daanaka maanaam day jàll ci beneen page boo xamee ne mooy bi ci topp mooy Isaaya Anasur Laay bu ma bëggee delluwaat ci page bu njëkk ba mooy page bu njëkk ba mooy aruñu alal xayma lay def bu defee mu yóbbu ma ci page bu njëkk ba bu ma soxla sóoru naas yi ma bës ko nii bu defee mu indi ma sóoru naas yi léegi nag bu ma soxlaa li jiitu sóoru naas yi ban saar moo jiitu maanaam ban saar moo jiitu sóoru naas yi sóoru faraxi mooy asaabeex bu defee boo bësee nii maanaam damaa war a yóbbu ci li nga xamee ne maanaam mooy page bu njëkk bi waaye fi ne asaabeex moom da koo def ne li nga xam ne moom laa njëkkoon a indi moom la ko indil bu ko defee ne misaal tey jii moo defee sóotu naas yi sóotu farax ma nekk nii bu ma defee ba mu indi animation bi yëpp ba mu jeex moo defee attaal yi day indi maanaam li ci topp mooy que ni maanaam li nga xam toujours rek li ci topp lay indi léegi nag dañ ko def noo xamee ne maanaam toujours rek page bu nekk page bi mu jàkkaarloo directement rek la may indil waaw du ma indil kii bi arujo ela xaayma moom moo yóbbuwaat ci page yëpp bu ma bësee ci doon xaadima gi du ma yóbbu ci doon xaadima ga de waaye xam nga fan la ma yóbbu mooy que ne fu ba ma koy copier fu ma ko copier woon mooy sa loolu day laaj internet moo tax sànq nga gis ne mu naan la kii bi day laaj internet mooy que ni toujours fa ma ko jëlee woon la ma war a yóbbu waaw dafa mel ne baax na waaw moom muy baax na kon bii boo ko rek bi sànq bi du ma ko dindiwaale ndax toujours rek maanaam moom boo ko bësee fa nga xamee ne maanaam fi la copier woon mooy ci internet bi boo xoolee mooy saar yi boo bindee woon misaal sóoru falax yi boo nee sóoratul falax yi sóoratul falax yi sànq nag heure bu musaana bët nag fii la may indiwaat damay wan ne yow fii nga jógee mooy saar yi waxal yëpp ay saar la saar yi alxames jax tàkk benn ñu maas ko def ci li ci war lépp sànq nag bi may defee lien ipataxi bi dama ci bàyyiwutoon xel moo tax heure bu musaana bët rek du ma yóbbu ci fii jokkoog fii waaye dama yóbbu ci saar bu njëkk ba bu defee nag nañ xool nañ defar benn kii boo xamee ne maanaam mooy que ni lan mooy que ni nañ def attaali bii nii topp bi ci topp asaabeex dem ci bi jiitu arajo ela xayma moom dala yóbbu ci page bu njëkk bi arajo ela xayma baax na kon nañ defar asaabeex ak kii bi dañuy taxaw ci kawam ñëw lien ipataxi ñu xool moom mooy page 2 moom mooy page bi page 2 la kon ban page moo topp ci moom ñu ne page 3 kon ñu ne kon yóbbu ñëw kon dee yóbbu kon ci page ñaata ci page 3 la ñu war a yóbbu kon maanaam moom mooy nekk mooy li ñuy wax next bi nga xam ne moom mooy jiitu bii ni asaabeex page bi ban page moo ko jiitu mooy page 1 moo ko jiitu kon ci moom page 1 la ñuy yóbbu bu defee moom baax na ñaar ci bés bu defee nga ñëw ci deuxième bi troisième bi
troisième bi moom ci ban page la ñu war a yóbbu moom mi ngi ñu war a yóbbu ci quatrième la ñu war a yóbbu kon ñu ne ko yóbbu ñu ci quatrième bi kon ci quatrième la ñu war a yóbbu moo tax kon mu yóbbu ñu quatrième bi léegi maanaam moom page bi ban page moo ko jiitu page 2 moo ko jiitu kon page 2 boo bësee asaabex mooy page bi ko jiitu kon page 2 la war a doon bu defee nga def page 2 ngay daal ok nga ñëw ci quatrième bi moo tamit noonu koy defee ma xool page quatrième bi 5 ma sopp kon mën na ko na ma yóbbu ci page cinquième bi rek ma def cinquième bi daa ko ci réglé léegi daal xool bii nii ne ko fan la ma war a yóbbu cinquième bi moom kon moom mi ngi war a yóbbu ci bi topp ci kanamam mooy ban mooy page 3 kon ci page 3 la may yóbbu dafa nuru xaw a difficile waaye dina yomb na lool wax dëgg yàlla boo ñëwee ci fii tamit boo xoolee 5 la kon page 6 la ma war a yóbbu boo ko bësee mën na ko kon yóbbu ma ci page 6 page bi ban page moo ko jiitu page ñu ngi ci page 5 page 4 moo ko jiitu kon bu ma yóbbasee page 4 la ma war a yóbbu ma koy def ma tamit ci page 4 bu defee ma daal di wàcce maa ngi ci page 5 ma ñëw ci page 6 bu ma bësee ban page la ma war a yóbbu moom mi ngi ma war a yóbbu ci page 7 ma def ko man tamit page 7 page 6 ban page moo ko jiitu page 5 moo ko jiitu kon moom tamit ma defal ko mu nekk page 5 man tamit ma ci ok bu defee nii laay def yëpp kon boo ñëwee ci page ñaata maa ngi woon page 8 maa ngi woon ci page 6 la wala page 7 nañu xool rek toujours boo ko defee dana wan ndax defar nga ko waaw bii defar naa ko kon bii tamit defar naa ko yaakaar naa waaw defar naa ko kon ma ñëw ci page ñaata page 8 lay ñëw page 8 moom ban page moo stop page 9 moo stop kon page 9 lu ma war a yóbbu ma ñëw ci page 9 ma def ko page 9 lu ma war a yóbbu mooy page 9 léegi page 8 ban page moo ko jiitu page 7 moo ko jiitu kon ma def ko na ma yóbbu ci page 7 mooy asaabex nga ñëw ci page 9 ban page moo stop page 9 page 10 moo stop ma def ko page 10 nga xam boo bësee dama yóbbu ci page 10 bi bii ban page moo ko jiitu page 9 page 8 moo ko jiitu xam ne ma daa koy def page 8 bu defee daa koy def page 8 dégg daal ñëw ci dixième bi moom ban page moo ko jiitu dixième bi ban page moo stop la bëgg wax page 11 moo stop ma def 11 nga ñëw ci sabex mooy dixième ban page moo ko jiitu mooy page 9 ma ñëw ci neuvième bi daa ko ci def mu nekk ci neuvième bi nga ñëw ci page 11e bi moom tamit ban page ci la topp mi ngi topp ci page 12 la topp mi ngi topp ci page 12 maa ko def ci page 12 page 11 ban page moo ko jiitu page 10 moo ko jiitu nga xamee ne ma def ko mu nekk bi ko jiitu bu defee nga xamee ne boo ñëwee ci bii moo ko jiitu waa ci ok bu defee nag ma ñëw ci bi ci mujj bii ne boo neex man moom tamit naa ko defal boo xamee ne moo koy jiitu ak moo koy mujj xaal ma copier lii yóbbu fa nga xam ne maam du jar may dem fa di bind muy yàgg xaal ma ñëw fii rek daa koy bind bu dee daa koy copier rek copier coller bu defee may mu kii bi bu defee nag nëbb na bind waaye amul solo rek mooy exemple bi la ñu joxe rek bii nii page bi boo xoolee toppul ci benn page kon moom doom ab taal yi kon moom lan lay am moom day am li ñuy wax arduñu elal xayma maanaam day am arduñu elal xayma lay am bu defee kon may taxaw ci benn bii ni may taxaw ci benn bii daa koy supprimer mais kon arduñu elal xayma lay am ak lan ak page sabex mooy bi nga xam ne moo ko jiitu kon ban page moom moo ko jiitu moom mi page 11 ko jiitu mooy ma defal ko lien peut-être ci page 11 ma ñëw ci page 11 daa koy defal dafay defal page 11 waaw ok mais arduñu elal xayma moom toujours rek page bu njëkk la ñuy yóbbu boo xoolee yëpp yaakaar na baax na fekk na jub ma fee ma ok léegi nag nañ xool ba xam ndax yëpp dana normal ñu ñëw léegi nii buñ bësee nii lii ban saar la lii muy nekk saaru xul wallaaw buñ bësee ak taay lii fan la ñu war a yóbbu ñu war a yóbbu ci xolongal bel falax nañ xool ba xam ndax danañ yóbbu foofu boo xam gis nga xolongal bel falax moom la yóbbu léegi xolongal bel falax bi ban paas moo ko jiitu mooy xul wallaaw bi ngiñ jóge léegi moo tax boo bësee te la yóbbu xul wallaaw la yóbbu léegi bu ñu bësee fii moo ñuy yóbbu ca fan moo ñuy yóbbu ca maanaam fa liste ba nekk fi nga xam ne fa la titre yi nekk maanaam mooy page bu njëkk ba page bi nga xam ne moom moo def saar yëpp maanaam mooy page bi nga xam ne moom moo def saar yëpp boo xoolee fa la yóbbu nga xool soodu kaafirun ma nekk nii soodu kaafirun ban page moo ci topp soodu kaafirun normalement soodu nasr moo ci topp kon nga bës moo war laa indi soodu nasr nga xam ne kon boo bësee soodu nasr la war a indil léegi soodu nasr yi bii nii ban page moo topp ci moom sóoru Tabbat Yadaa bu bësee moo war laa yóbbu ci sóoru Tabbat Yadaa
kon nañ xool sabex sóoru masat ban page la topp sóoru masat sóoru xulwallaahu la topp xulwallaahu lañ war a yóbbu xulwallaahu lañ yóbbu ban page moo jiitu xulwallaahu sóoru masat mi ban page moo ko jiitu mooy izaa jaa nasrullaahi ban page moo ko jiitu mooy ban page moo ko jiitu mooy que ne xul yaa kaafiruun waaye que ni li tax ñëwut mooy que ne xëy na dañ ko defar waaye boo ko defar boo defar rek noonu lay mel bii ban page la nañ indi lépp mu jeex benn yoon ñëw ci bi mujj bi yaakaar naa xëy na complication bi jeex na bu ñëwee xaatima bi mooy page bu mujj ba maanaam ban page moom moo ko jiitu yaa mooy bi moom bi ban page moo ko jiitu nga xool sabiq mooy xoolal bi naas moo ko jiitu moo tax bu tee moo lay indi boo defee nga xam ne moo nekk nii buñ bësee aruñu la xaay ba mu yóbbuwaat ñu ci page bu njëkk bi nga xam ne moo def contour ti tiir yëpp kon yaakaar naa kon lien épétage moom leer na léegi nag li des mooy lan mooy que ne page bu nekk ñu wutal ko ni muy duggee nga xam ne buy ñëw day am duggin bala ko tamit mu am photo boo xam ne moo nekk ci ginnaaw léegi nañu xool page yi ni nañu ko animé ba nga xam ne buy ñëw dugg yi du bokk ak moroomam dañuy ñëw fi ñu wax transition ñu tànn fi ay duggin fii lépp ay façon duggin la lépp ay façon duggin la yoo xam ne benn bokk ci sa morom yaa tànn bu la neex naa tànn bii nga xam ne buy dugg nii lay ñëwee page buy ñëw noonu lay ñëwee page deuxième bi ma tànn fii bu ñëw noonu lay ñëwee page troisième bi ma tànnal ko fii xëy na bu la neex yëpp nekk benn waaye pour mu wóote mooy moo tax mu gën a rafet nga xam ne buy ñëw noonu lay ñëwee page quatrième bi moom tamit ma tànnal ko fi beneen boo xam ne day mel ne ab xeetu ay zoom xam ne day noonu lay ñëwee xëy na wóot yi fi ne li ñu maanaam wóot 2013 ak 2010 dañuy wóote ndax am na ci yoo xam fi ne da nga ko day am ay façon sortie ay façon entrée yu rafet yoo xam ne maanaam day mel ne ay avion yu naaw ak yëpp da ci am loolu lépp sans départ ci machine bi maanaam wóot bi ci nekk bu dee wóot 2010 moo ci nekk maanaam yii da nga ci am waaye bu fekkee da nga am wóot 2013 wala 10 ba 11 wala boog nga am bu 16 bi ak wala boog nga am bu 2019 bi nga xamee ne génn bu yàggut dugg yi benn bu ci nekk day wuteeg moroom benn bu ci nekk dugg bi day am dugg boo xam ne duggin boo xamee ne duggin rafet lay doon te yaataan fii nga xool yëpp benn bu ci nekk boo xoolee benn bokk sa morom boo neexee yëpp bokk nag waaye comme ni ma ko waxee léegi rek pour rek yëf yi gën a rafet gën a am maanaam am attiration ci ñi koy xool nga xam ne benn du ci bokk sa morom nga xam ne yaa xool bu la ci neex nga daal koy tànn bu ma tànnee fii boîte bi ni muy ñëwee ni bu ma neexee ma changé ko fii si ñuy wax option de effet nga xam ne ndax buy ñëw nii lay ñëwee à partir du bas ci suuf lay jógee wala ndax muy jógee ci gauche bi wala muy yaa tànn bu la ci neex foo tànn rek buy ñëw noonu lay ñëwee bu defee nag ñu xool xam ndax kii yi normal na boo xoolee bu ñëwee ci jàpparement bu ma xoolee boo bësee gis nga ni lay page bi noonu lay ñëwee boo bësee nii ba mu jeex noonu lay ñëwee page bu ci nekk rek damaa nekk page bu mujj moo tax naa taxaw ci page bu njëkk bi ma bës si boo bësee nii page bi noonu lay ñëwee page bu ma bësee fi mu toll ilaa fi bu ma demee page boobu daa am ni muy duggee boo xoolee page bi bu ñëw nii lay ñëwee bu ma demee ci atelier moom tamit daa am page bi daa am ni muy ñëwee boobu bu ma demee atelier daa am page boobu ni muy ñëwee bii bu ma demee atelier daa am page bi ni muy ñëwee bii dafa am page bi ni muy ñëwee benn bu ci nekk rek dama ko defal ab duggin boo xamee ne dafa am noo xamee ne buy ñëw noonu lay ñëwee nga xam ne yow yaa koy def pour mu rafet dafay kon boo xoolee kon façon yi nit ñi duggee benn bokk ci sa morom lépp rek yaa xool ci fi ñuy wax transition nga tànn ci yi benn man neen maa gi leen wax léegi moo nekk nii bu nekkee boo gisee fii coché rek mooy que nii kon bu ma ñëwee ci jàpparement bi ni fekk bës ma rek du ñëw man maay bës muy ñëw ni fekk bës ma rek dara du ñëw mais bës bu ko animation yi doog a ñëw waaye incha allah dinañ jàng boo xamee ne mooy ci après bi mooy automatique bi nga xamee ne maanaam mooy indi boppam incha allah leçon bi ñëw incha allah xam naa ne moo lañ ko jagleel bu defee bool ko ay yi mu war a àndal kon leen li des mooy lan mooy page bu nekk mu wutal ko benn arrêt de plan bu rafet boo xam ne moom day méngoo moom comme nañ ko waxee woon rek bu ñëwee ci fii moom yëpp dañuy nuroo moo tax te man bëgg ma yëpp nuroo boo xoolee kon yëpp dañuy nuroo man bëgg ma yëpp nuroo boo ñëwee ci isid de année plan yi ñuy njëkk fekk fii tamit yëpp dañuy nuroo te man bëgg ma yëpp nuroo kon li ñu def mooy lan mooy fexe fenn fu nekk am bu wuuteeg moom comme fii ñu dugg bi nekk suuf boo defee boo ñëwee ci fii da ngay am ci fii moom boo neexee nga tànn fi benn bu ma tànnee fi benn daa defar ko appliqué ko dégg nga bu ma tànnee fi benn da koy defal couleur boppam misaal ma defal ko couleur boo xam ne maanaam mooy couleur boo xam ne moo la méngol xam nga defal ko bu xonq mais daal appliqué defee mu dem ci yëpp te yi man bëgg mooy mu dem ci ba tey bi tamit mën naa ñëw fii tànn fi benn fii moom danaa tànn moo tànn benn mu defee daal def fermé maam
boo def bu tànnee fi benn boo defee fermé ci boobu lay nekk bu defee ci maa ngi jum ci fii la bëgg wax pour mu wuute boo ñëwee ci fii ci fii ci affichage de forme bi boo tànnee benn kii misaal ma tànn fii photo bi René Parent bu defee moom appliqué tout la indi fii waaye wutu indi appliqué tout dafa war a indi benn bu nekk dafa war a indi benn kii boo xam ne moo fay nekk ma xamul lu xew waaye moom mooy li war a nekk xaar ma isin wax xool ba xam ndax muskay fa la nekk bu defee ma inséré ko naa ko inséré ci bureau bi présentation la tudd présentation la tudd naa ko bàyyi présentation bi pour ma ñëw ci kii bi dugg ci génn duggaat ba xam mën naa ma xëy na daa koy actualité ba xam duggaat ci isin ndax normal na ñëw création dañoo annuel plan bu defee waaw wutu appliqué tout lii wutu mën a nekk ndax benn bi nekk dafa war a kii nañu xool ci bi nga xam ne defaroon nañ ko boo xoolee benn bu ci nekk dafa am benn bu ci nekk dafa am bosa boppam comme bii nii nga xam ne moom benn bu ci nekk boo xoolee benn bu nekk année plan bi nekk ci ginnaaw bokk na moroom bi boo xoolee fii jàkkaa ci nekk maanaam foofu rek la ngi ñëwoon mooy création yi sañ da ngay kii ba yaakaar na moo ci ne waaye day yàq boo xoolee fii ne fii tamit fii si lañ ñëwoon daal tànn fi benn daal koy biñ ci ouvrir mooy appliqué mu indi ñu tànn fi benn mooy jàkka ji pour mu indi ko bi mu ko indee directement rek ñu ñaay ferme léegi misaal nañ indi waa jàkka ji boo xoolee jàkka ji moo nekk ci suuf mooy jàkk lañ dëgg buñ ci bësee rek directement daa war a ñëw gis nga boo xoolee directement dafa war a ñëw bu defee bu ma defee appliqué tout mu ñëw bu ma defee fermé moo yem foofa fee nag fi ne noonu la war a mel waaye damaa xamut loolu moo tax ma xaw a sant jaxate ba tax mu ñëwut léegi xaaral ma dindi création bi nga xam ne moo ci nekk ma defar création boo xam ne xëy na def ci boo xam ne xëy na dara du ci nekk xëy na bu defee naa ñëw fii ma isin ba xam naam jëli jàkk ja ba xam dana normal ndax mooy page bu njëkk bi waaye fi ne normal na dafa amoon benn xam nga fii bi ñëwee dafa masqué les graphiques les dépend mooy que ni da ko masqué woon moo taxoon fi ne feeñut waaye heure boo kii forme dafa war a ñëw bu defee xam naa dafa xawoon sana jaxate moo tax mu kii te ma daal ñëw deuxième page bi moo tamit maanaam daal jëli beneen photo misaal ma ñëw ci même fii sax yii yëpp yi jiitu nii yëpp yi doon def léegi muy lànk moom boo ci taan moo tamit dafa war a ñëw directement ndax boo xoolee gis nga dañ na léegi nga yaa koy activé rek boo activé fi ne mu daal ñëw fi ne bu masqué du kii moo tax kon nañ ci bàyyi xel fi boo kii rek boo defee fermé mu daal di ñëw boo defee tout mu dem ci yëpp ñu ne kon soxla wuñu yëpp nañ ñëm jël ab photo lañ soxla xëy na photo yi dañ soxla moom pour mu gën a am taar misaal bii nañ ko jox tur yàlla yi mooy bu njëkk yi deuxième bi mu ñëw fii ba ma def masqué ba pare daal di dem ci remplissage mooy bii nii da xool photo bi mooy 2 dama ko def ay numéro ngir maanaam liggéey bi ma ko def bañ cee taxaw rek nga xam ne bañ indi benn du ko indiwaat ñëwaat ci bii daal di masqué foofu daal dem jëli photo bi nga xam ne moo la bëgg indi misaal naa indi troisième photo ngir yéeg benn bañ cee bokk sama morom ngir mu nekk mu rafet nga xam ne boo xoolee nga ñëw ci cinquième bi mu nekk nii moom tamit bu masqué moom tamit bala maa dem ba nga xam ne bala maa dem moom muy lànk nga daal di ñëw ci prince sax boo ñëwee moom da ko masqué directement xam naa ne damaa ragal damaa laal fenn te yëguma ko moo tax waaye moom moo koy da ko masqué directement bu defee fii nga xam ne 4 minutes la jël de xanaa bu defee daal nga daal di kii nga war a ñëw jëlaat fii benn bu defee xaaral ma xool ci création bii nii xam naa ne ci bi may inséré photo bu njëkk bii nii dama ko kii dama ko waroon bàyyi ci bu njëkk ba na fi nekkee woon boo ko bàyyi woon noonu xëy na bu ñu du am problème waaye xëy na man dama ko dindi te bàyyi ma ci xel te fii na ñoom dañ jëlaat beneen ngir rek maanaam benn bañ cee bokk sa morom maanaam ngir benn te nga masqué nga ñëw na waaye fi na ba masqué du ñëw dama ñëw fii daal di ñëw tamit daal di masqué daal di dem jëli li mu bëgg a jëli ci remplissage bi
après ma ñëw ma jël bii nii fermé nga xam ne benn du ci bokkoo sa morom jël beneen ñëw ci remplissage daal di ñëw ci kii bi daal di ñëw jël bii cliquer daal def masqué pour mu feeñ waaw bu dee mu feeñ bu dee ma ñëwaat ci bii moo tamit masqué mooy masqué daal dem daal di jëli kii bi nga xam ne moo ci topp remplissage daal di jël photo bi nga xam ne mooy ñëw kenn photo boo xam ne benn du ci bokk boo neexee ni yëpp bokk waaye nag pour li ma ko waxee rek ça dépend ci kii kenn ku nekk yaa xool li goût bi nga xam ne maanaam moo ngi bëgg rek pour rek yëf yi gën a am taar ak gën a kii daal yow boo bësee masqué bu defee baari kii masque bi nag du man am na ci machine yoo xam ne du machine yëpp la sax ndax boo ci kii rek moo ko indi boobu directement waaye man ni ma ko waxoon léegi rek maa ko changé c'est doy ma ci xel masque daal di ñëw daal tànn bii daal def masque defee maa koy masque defee maa dañ defee nii laa def fii page bi moom tamit ñëw tamit wutal ko fi beneen moom tamit boo xam ne day dëpp moom photo yëpp dama ko téléchargé ci Google nga dem Google bu bind fi ay photo rek bu defee bii allahu la ilaha xayu masque dee masque nga bàyyi xel leen mooy que ni boo ko dee masque fi ne mbind mi leerut waaye nag bu yow boo bind yow yaa xool mbind moo xam ne yaa xool nga fexe ba indi ko couleur boo xam ne day leer boo la ko def xëy na bari gi bari moo tax mu kii bu defee page bu nekk day am nu kii boo xoolee ne kon liggéey bi liñ ci waroon liggéey lépp jeex na mooy que ni animation xanaa leen moo ci des rek mooy que ni transition yi wax nañ ko ñëw na xanaa nga fexe ba benn bu nekk buy ñëw amaale benn son xanaa misaal tey ji mu ñëw fi tànn fi defal ko buy ñëw mel na ab photo yaa ngi dégg son photo buy ñëw fii tamit mel na buy ñëw am benn marteau wala mel na ab bomb nga xam ne boo cagee da ko kii wala fii nga xam ne dayaa xool son boo xam ne buy ñëw bu fekkee da nga bëgg son boo xam ne nag son ci machine bi day nekk da nga ñëw fii ñuy wax autre son fii da nga fay amul benn son boo ba amul benn son day ñëw waaye nag son bi ñu bàyyi xel ne mooy dafa war a nekk li ñuy wax waaw bu nekkul waaw du dox pour mu nekk waaw nag son bi boo mën a am importeur bu mën a am boo amee lu ñuy wax format facture maanaam da nga ko ci yóbbu da ko defar ba mu nekk waaw bu ko defee boo ñëwee fii maanaam boo ñëwee directement rek day kii xam naa incha allah bu ñu ko tàmmayee danañu wane ay yenn quelques applications yi nga xam ne dañ ciy utiliser pour di indi fii ay son lu ci mel ne ay waaw ak nu ñuy defee maanaam PowerPoint beeg yooyu mu nekk arabe ak tamit yenn façon bind yu rafet yi nga xam ne maanaam mooy li ñuy wax zaxrafa yoo xam ne day taaral mbind mi incha allah ci leçon yu mujj yi bu soobee yàlla buñ ko fàttewut danañ indi lépp kon yaakaar naa liggéey bi kon man na léegi kon li def mooy lan mooy ñu xool naka la suñu liggéey mel liggéey bi kon nañ ñëw ci toujours rek booy xool liggéey bi boo neex nga taxaw ci page bu njëkk ngay taxaw bu defee daal di bës bu dee na xool na ndax li ma defoon lépp rek man lan mooy boo xoolee sama boobu di ñëw bi nag entré bu defee benn di ñëw ma leeral li may leeral ci sooratu nabay gi yi fi ñëw page bi ñëw yi topp benn bi topp benn bi ci nekk rek yaa xool bu ci neex ngay ba yëpp ñëw lépp yaakaar naa jaaroon nañ ci léegi moo tax jëndu jar taxawaat boo fee nag bi yëpp ñëwee nag boo bësee entrée tamit day jaar ci deuxième page mooy que ne ci sooratu nabay waaye nag bu fekkee ne man bëgg ma dem sooratu nabay ma yaa xool sóoru foo taxaw rek ni fekk mi ngi def ab loxo bi xam na boo taxee mu dem waaye ni fekk deful loxo bi boo taxee du dem fi ne bu ma dindi woon loxo kii bi bu ma taxawee du indi loxo waaye day indi suuri bi misaal tey jii sóoru Kaafiruun xam nga dina lien épitaxi bi xam nga dina ko sóoru xam nga dina lien épitaxi bi bu ma ci bëggee damay ñëw fi ñuy wax supprimer lien épitaxi bi rek taxaw fii daal di supprimer lien épitaxi daal di bàyyi waaye boo ñëwee fii indaal lépp ba lépp bu am jeex sóoru Kaafiruun moo laa di buñ juumut léegi nañ xool wax ndax buñu cegee dana indi loxo du indi loxo ndax mooy ko ne lan fi ne boo bësee du indi dara moom boo bësee day indi li ci topp li topp ci kii bi lay indi mooy li topp ci animation bi mooy que ne saar bi ci topp waaye du indi wut sóoru Kaafiruun moo tax buñ bëggee mu indi sóoru Kaafiruun il faut defal leen évitation bu fekk deful loxo bi rek boo xoolee fii def am na ab baaram fii nag deful dara mooy que ne kon bii amul lien évitation maanaam boo ci bësee da lay yóbbu sóoru Kaafiruun waaye da lay yóbbu ci li topp ci animation bi mooy page bi ci topp lay di indi ndax boo xoolee ñun ñu ngi ci page 1 kon page 2 la war a jàll moo tax boo bësee entré page 2 la may jàllale page 2 mooy sootan mayeta maanaam moo xoolee moo nekk nii li ci waral lépp moo nekk nii comme ni ñu ko waxee léegi boo bësee ci kii bi moom tamit mu jàlle ma ci deuxième page bi tamit moom tamit photo bu nekk ginnaawam ci laa bi moo soxlawaa dem ci page bu njëkk ba nga xam ne mooy fi def sóoratu yëpp ma def fii moo soxla page bi topp ci lii laa fi ma def fii moo soxla attaali bi stop ma def fii defee nag
attaali laa soxla naan ci page bi topp bu defee moom tamit moo nekk rayta moom tamit boo neexee ba def entrée boo neexee def attaali yaa xool ba la ci neex boo bësee rek entrée ak attaali bi c'est la même chose ñu wax même fonction boo xamee ne ñoo koy bokk attaali yi mu yóbbu ma ci bi topp bu defee moom tamit mu indi ko nii moom tamit boo xoolee mu jàll dinañ sof ñëw animation bi yëpp ñëw rek yàlla man nit mën na ci animation yu rafet yoo xam ne yàlla day taaru ci animation yi nga xam ne maanaam kii def moo koy def boo xoolee kon moo nekk nii xul wallaahu mu jeex xool bi falax yi ñëw daal di jeex boobu daal ñëw daal di jeex bu ko defee li ci mujj moom mooy xonru bi naa bu jeexee nag nga topp ci mooy saar bi mooy kii bi mooy ñaan gi nga xam ne moom mooy sopp bu jeexee ma daal delluwaat ci page bu njëkk ba bu ko defee nag mu indi woon ma lépp yi nga xam ne moo la nekkoon kon yaakaar naa mbokk yi leer na nañ liñ ciy indi li moo liñ amoon ci kii bi lépp looy copier fii xam nga maanaam PowerPoint moom ñu bàyyi fàttali leen mooy que ne booy bind dara bu fekkee dañ ko bind loxo mën naa am lu garaaw waaye bu fekkee damay copier dara ci internet wala dara di ko indi fii moom dinaa bàyyi xel bu baax li may def ndax bu ma ko copier no indi ko noonu lien impacté bu ma ko defee damay yóbbu ca kii bu njëkk ba damay yóbbu ci kii bi misaal xaar ma isinwaat fii ba xam ndax isinwaat fii dindi ko daal dem jël soo tax mbéyta boobu ba xam ndax na bu ma bësee naka la koy indi xaar ma supprimer ko dem indi soo tax mbéyta boobu soo tax mbéyta bi soo tax mbéyta am sax moo nekk nii soo tax mbéyta moo nekk nii xaar ma copier ko rek may sélectionné fii rek sélectionné moom mii rek doo copier daal di ñëw ci fi ma koy copier PowerPoint bi daa fi laa koy copier daa koy def daal di ko collé daal di bàyyi xam nga dugg ba xam ne ndax boo defee moom bés ndax fan ma yóbbu boo xoolee du ma yóbbu ci Star du ma yóbbu Star Ahmed waaye fan la ma yóbbu mi ngi ma yóbbu ci Google mooy fa ma ko jëlee fan ma yóbbu fi ne ndaxte maam ba ma koy copier dama ko copier xam nga dafa lu jar a bàyyi xel la bala ñu ko jaawale mooy que ni bi mu ñëw di ko copier fii nii fi ne tànnuma façon copier man par exemple fii nii lenn mooy am mooy que ni ma tànn façon copier wala boog ma daal koy bind sotti na ba directement fi ne lii laa fi gii man tamit dama ko bind directement yëpp dama mujj sànq poson kii bi bind ko yëpp directement ndax moom mu ñëw sinon rek bu ma ñëwee ci kii bi soo Kafrun bi tamit moom tamit bu ma ko dindi woon moom tamit bu ma dindi woon li fi nekk lépp moom tamit daal dem jëli soo Kafrun ca fi ma nekkoon léegi dem jëli ko ci kii bi ci foofa ñoom jëli ko fii jëli fii soo Kafrun misaal ana soo Kafrun moom moo nekk nii soo Kafrun waaw moo nekk nii xaaral ma copier ko ma tamit ñëw teg ko fee boo ma copier daal di ñëw daa koy teg ci kii bi boo ko tegee fii fi ne moo tegee fii moo ko ci collé fii bu ma ñëwee def sóoru Kafrun fi ne bu ma bësee du ma yóbbu sóoru Kafrun bi nekk ci biir PowerPoint bi waaye dama yóbbu ci sóoru Kafrun bi nga xam ne maanaam fa ma ko jëlee sa internet ba fa la ko yóbbu moo tax sànq damaa fayoon Wave bi moo tax bi muy ñëw mu bënal ma connexion bi daa doxut moo tax doxutoon waaye fi ne boo ma bësee du ma yóbbu sóoru Kafrun bi nekk ci sóoru kii bi waaye ci kii bi la ma yóbbu gis nga sóoru Kafrun bi nga xam ne maam c'est original bi fa la ma yóbbu ñu ko isin nañ fay Wave bi dem bés ko ba xam ndax lu mu ñu bindal nañ fay Wave bi léegi fay naa ko léegi naa ñëwaat léegi naa ko bés ba xam fan la ma yóbbu moo bësee naa ma sori lan projet ci internet intervable mooy que ne internet doxut mooy que ne du ma yóbbu sóoru Kafrun bi nekk ci biir fii soo tax tamit boo bësee loolu la may bindal ndaxte maanaam dafa nekk loo xam ne bi may koy copier fa ma ko jëlee source ba ci internet la nekkoon fii tamit bu ma bësee nag fii yii nag moom bu ma ci bës nag moom indi ma yi nga xam ne mu nekk ci biir jaaw maam PowerPoint bi pan la may indil moo la kon bu ñu copier dara mbir nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ma ndax mën nga copier ba àggal mu am jafe-jafe boo xamee ne xëy na duñ ci bàyyi fan la jógee kon mbokk yi yaakaar naa dañuy far taxaw fii di jégalu bu baax a baax lépp loo xam ne leer na ci loo xam ne ci numéro suñu borom la lu ci lënt nga xam ne ci suñu ñàkk mën a leeral la loolu nag nekk doon suñu jubluwaay wax dëgg yàlla di ciy jégalu bu baax a baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu الذي يوسوس في صدور الناس